الأشواق وفي محاسن الأخلاق والقرآن. أسعد بي قلوبنا واغفر بي ذنوبنا واشرح بي صدورنا يا ربنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نيغي سانت يالا بي ني سانت يالا جولي سي يونت بي نيغي امانتي كونتانت اك مبتي كوم سا سوني ادجما بو جوتي تي وقت وي 16h30 ني نيو اك يانتي افريكا 7 Radio TV di len présenter sen émission bu reuy bi di les merveilles de la Ouma. Les merveilles de la Ouma nak bo len ko déggé moy émission bi nga xamanteni moy sédélé hasanati aljuma bu né fi ci Africa 7 indi fi ay merveilles yo xamanteni bis bu nek ñu len di émerveiller. Tay nak ma déllu ci wat nak ci soxna yi la déllu ci tay ma sha Allah ndax nit ñi dañ len di nam am naño xamanteni bo waxé rek ñu ne ma andil ñu soxna yi dal soxna yi sopu nañ len lool ci jangum alquran bi. Tay nak ma andil len ñaar ño xamanteni ay kangam lañu ma sha Allah ngir len di ñaanal chat bañ leena top ay kangam lañu ci njangum alquran fi ci Senegal koku mom mo ko tuddé damay sax xawa denc tour bi touti rek ndax nit ñi suspense bi xawa gëna yé kon tay ñaari khosariyat lañ fi indi wat muy association bu mag bobu lé khosariyat té kiko jité di Soumaya Faye présidente bi di ki nga xamanteni mo tok ci plateau bi nam nañ ko nak ndax gaay doon nañ mako lajjar ti mako lajjar kenen ki nek sama chamoñ nak moy jinné ju maggi mom mom la koy waxé jinné Louga gi mom tamit bamu jangé bamu fi jaaré gaay dañ ni tonton Moustapha il faut ko mu ñëwaat ndax doyaluñu kon tay ñaari soxna yoyu lañu invité muy soxna Fatima Ba Diallo damay dem ci Diallo ji ndax nak célibataire yi Fatima Ba Diallo du présidente le khosariyat du Sénégal ki nga xamanteni mom la ci andal tay di doomu ndayam di vraiment tourandoom ñu bokk li nga xamanteni moy khosariyat yi di Fatima Sar borom baat bu ne ñaari Fatima yi defena ni ci aduna ken gënu leena duusi baat ken gënu leena neex baat té njang mi machallah kon tay ñom lañ fi dalal tay nak di wax ni ci xaralé gi ki ci nek nak moy le grand Mohamed Touré mon fils à moi tay mom xamna ni casque yi dana neex deglu bi dana neex té soxna yi tamit dinañu am feelingu jang ndax nak micro bu neex mo leen di taxa jang daf ci am solo lol rawati na nak momo mi nga xamanteni momo jeng mi nek ci digital bi ak momo ndjay mi nga xamanteni mo nek ci television bi di nuyu wala Babacar Niang nga xam moy directeur television bi ci kaw di nuyu sunu PDG nak Seigne Aliou Ndjay nan gannaaw yalla ak gannaaw yalla mom moñu andi li bañu tek ko ba tay ñu ci mëna def promotion alquran nit ñi di ci jang ñi ci am tuyaaba nit ñi di ko deglu di sopp xalé yu bari fi mu ne bëgg nañu delu jang ci jang alquran ndax ñaari soxna yi ak yenen soxna yi fi jaaroon di nuyu tamit suñu directeur radio di Baye Dame Ndiaye nga xamanteni mo ñu jox émission bi di ko jox wacc wayam non lañu nuyo nak toujours suñu parrain ñu bañ ko faté ci ay ñaan di Mamadou Seck Mamadou Seck borom o salih ñu ko de len ko ñaanal sa su ne mom ak Mohamed Seck mi nga xamanteni mo doon jëk réaliser li nga xamanteni moy émission bi doon technicien ci kër gi Mohamed Seck te genn aduna matatul wèr doon doomu ndayu Mohamed Touré mi nga xamanteni ño bokkon liggéey bi ak Babacar Niang ñaar ñooñu mom il faut ñu leen di tuddu sa su ne ndax émission bi dafa am fu mu leen tollu won kon buñu leen fatte ci ñaan muy Mamadou Seck MS bu o salih ak ak Mohamed Seck technicien nekkon fi ci Africa 7 di nuyu nak sama jarbat di mam penda baro rawati na nak Fatima Ndiaye Espagne borom teranga ñu yaatu ji sama jarbat bobu ak ki nga xamanteni moy Fatima Diko ak Khadija Diko ak soxna Mati Yad suñu soxna su bax soosu ak Aïcha Dramé Touré nek fele Canada mom tamit di sama jarbat bu bax mam Ante Si nek fi ci Pikine ak soxna Fatou Diakhaté Sibi Khoutane yaay Bambi Diouf di soxna ci Mamadou
Sek ak Adja Jakhate Diouf ñaari soxna Mamoudou Sek yi ak seeni dom nak ñom Ndiassé Sek ak ki nga xamanteni moy Soukay Sek ak Fallou Sek Canada ñu ngi leen di jox seen wacc way rawatina nak rakam di ñaari rakam di Adama Sek ak ki nga xamanteni moy Mor Sek ak Dame Sek ñom ñepp ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wacc way di wax nak Ibrahima Dien tamit doon xarit wëlleur ci Mamoudou Sek ñu ngi koy ziar légui liñuy def rek mom moy jox nak suñu invité yi ñu nuyo buñu nuyo ba paré nak ñu dugg nak ci li nga xamanteni nak tay mom xamna ni niñ ko waxé rek toutes les conditions sont réunies pour avoir une très très belle émission comme d'habitude niñ muy xewé toujours ci les merveilles de la Umma ak Africa 7 TV soxna la présidente Fatima Ba Diallo ñu lay jaar di la baye nga nuyo ñi sétane ak ñi leen bismillah assalamu alaykum wa rahmatullah tonto mustafa ma ngi lay fay di nuyu ñepp ñi nga xamne ñu ngi sétane ak ñi ñi déglu di rafetlu bu baax émission bi di nuyu ki nga xamne mom la ko bokkal muy Fatima Sar ak association des Boussariat yépp ma sha Allah gis nga ko man toujours ngeen may impressioné ci li nga xamanteni moy pudeur bi ak yiw bi ndax yonent bi nak loolu la waxon dafa ni jigen mom bu amé pudeur rek lumu yotu rek jot ko waye bu ñaké pudeur lu ko neex na def te yalla nañu yalla mussel ci jigen yoy nga xamne dañu ñak pudeur soxna Fatima Sah assalamu alaykum wa rahmatullah alaykum assalam wa rahmatullah tonto Moustapha ñu ngi lay ziaré bu baax di jox sa wacc way sa di nuyu suñu mbokk yi ñi deglu ak ñu sétane di nuyu Oukhti Fatima di nuyu Amira Soumaya di jaajeufal ñi xamna ñuy ci ligne bi tok di xaar émission bi ñu di def ñepp ma sha Allah koku di Fatima Sar ngeen ko nak ni mu yaro non la yeme ma sha Allah kon koku di Fatima Sar delu wat rek di nuyu comme nim ko waxe Soumaya borom le khusariyat ma sha Allah di nuyu nak ñi nek ci Facebook bi gis nga tambale nañu sax commentaire yi motax ñu ñëk ñi legi ma ngi koy wax Fatima duma leen mëna gis ndax téléphone bi ma yoré dafa xawa ndaw waye inshallah dinañ outil yenen outil yo xamanteni même commentaire yi dina ko mëna di jallale ndax commentaire yi duma ko mëna lire ndax téléphone bi ma yoré mo ndaw donc muy nonu ñu bayyi rek ki nga xamanteni nak moy suñu présidente Fatima présidente Khosariati di Fatima Ba Diallo mu ubbil ñu Alcorane Karim ak émission bi di wax rek ni nak wa Facebook ñu ngi leen di gis bu baax fi mu ne connect ñu ngi commencer connecté wu machallah donc te partager guñ ko sax kon ñu ngi leen di jox seen waccu way yeen tamit ñi jënd seen connexion nga xamanteni tok rek ndax émission bi ñoon tamit amuñu seen fay bismillah soxna Fatima Ba Diallo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجاء
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن، وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين، وكفى بربك هاديا ونصيرا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم يا فاطمة بجالو ما شاء الله موتاخ شيخ جاج نكوي نوي او باساج موم امام شيخ مختار ساي بو نيوي دانان ما شيخ مصطفى نيل امينه فاطمة نيل فاطمة نكوي باي خيل بو باخا باخ ndax koko xamone khousairi ni mi mel ci khousairi bu dege ak bu jangi soxna su jangi ni xol bu day sedd cheikh ma ngi lay nuyu bax cheikh jagne borom ndar waaw ñu koy ziar suñu kari bu mag bi cheikh makhtar jey le president des kari du senegal ak hamza fall ak khalil fay ñu ngi len di ziar bu baakha baax ma sha Allah. Fatima sar ñu lay ziar di la delu wat di la ziar mom sama way la ndey sa sama kala fatou fatima ni baye la nga beugal ci alquranul karim ba pare joxe nit ñi nga xamanteni moy tuyaaba yi parce que yene sédel tuyaaba yi fi mu ne ndax comme ni makoy waxe sa su ne te mu am solo nak parce que la répétition est pédagogique ñi déglu ak ñi sétane fi mu ne ñu leen ëpp ci tuyaaba yi donc war nañ leena gëreem yeen bu baaxa baax ndax yalla neena mom bu leen nit defare lu baax dang ko wara gëreem comme que ñun nak ñu ngi jël ci tuyaaba yi man de ma ngi leen di gëreem bu baaxa baax ay jambar ñeen ay ta bismillah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإن من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوين قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من فإن جهنم لموعدهم أجمعين لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن Je vidéo de Fatima.
ben xalé bu jigen ni Fatima dafa wara jang kamil tax ni koy deug guti maneko c'est une très bonne idée koku mom yalla nako yalla def ndax alcorane bi niñ koy jangé ak air biñ koy jangé machallah ki koy deglu néna man maangi défier ki konk ko xamanteni xeyna dafa doon deglu lenen na ñewuma joxo seeni jang mu deglu ko une semaine bu changé wul man ma wedd li ma nekkon waaw bu changé wul rek ma wedd ñi ngi nuyu pa maguette mu ngi ci plateau bi ak mademoiselle Diallo di rak ci Fatima Diallo ñom tamit mu ngi ci plateau bi tok ci biir émission bi di nuyu nak sama mbokk wa Facebook yi soxna Aïda Bichri ak Sidi Ba waaw Sidi Ba borom émission bi Amina Tiandoum bo waaw le Amina Tiandoum doomu Cheikh Mokhtar wa ak Mokhtar Samb ma sha Allah El Hadji Ndiaye ñom ñepp ñu ngi ci mom li Facebook am yépp ñu ngi koy joxe ay cœur ak ay joy ak junior Babacar junior Bayil Joy mais jang ni amé mom tay tonto Moussa wa dafa bëgg dëgër bu quoi ak ki nga xamanteni ndaysan néna yaangi sédal sama xol bi ah soxna yi yalla na len yalla yëkëti di wax ni Kodé Sila mom tamit mu ngi top Kodé Bayil Joy yow tamit Sidi Ba Bayil len Joy parce que motax bëgguma yeen say di dugg ci Facebook bi ndax dañ may yobale ma sha Allah muy njangine yo xamanteni boko déggé sa xol bi day sedd ba paré nak li ci gëna neex moy sa xol day sedd ba paré yalla di la bindal Tuyaba Fatima alquran yéñina man dama ni gaay dañ ko mossagul rek waye ku ko moss defena ni doto mëna dégglu lenen man day man don na ci ki rek mom don na ci exemple don na ci exemple inshallah xamna ni nak yeen ngi préparer nit ñi lo xamanteni bu ñëwé rek mom dina ëpp layo gaay kon denc leen seen joy ba ci kanam parce que gisul leen dara dañuy soga dugg kon Fatima ñu bayila nga bigalat lañu rek buñu Fatima sar tamit bigalé après ñu ñëw touti nak ci waxtaan bi surtout nak ci association khosariyat yi nga xamanteni Sénégal yëpp dañ ko wara xam président sax lepp leen waro na recevoir ndax lu am solo la ak lo xamanteni nak tay mom il faut ñu def ko nak mom parce que gaay fokk ñu commencé génné pass yi nak batray hein génné pass yi nak diko duggal ci affaire bi ndax ngeen li fi ngeen di joggé day sori ma ki mu ngi joggé ba Louga hein yow tamit bayyi say ki ak yoy technicien ya ngi joggé ci fu sori yoy tamit il faut ñu jox gaay nak ñuy barkélu ndax am nañu xamni bëgg nañu alcorane bëgg ngo xamanteni tay bo ubbé bo joxé li nga xamanteni mom moy numéro téléphone pour wef je pense que dinañ ci duggal lo xamanteni ma sha Allah dina mëna tax ngeen jappani ci passé ak yoy ay soxna Fatima bismillah a'udhu billahi minash shaitani rrajim Inna Allah yudafi'u 'anillazina amanu Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدم
قدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز الذين إمك كناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَتَكُونَ لَهُمْ قُلُوبٌ يَعْقِلُونَ بِهَا أَوْ آذَانٌ يَسْمَعُونَ بِهَا فَإِنَّهَا أبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله
Elas Ndiaye néna mu ngi top depuis Côte d'Ivoire. Elas ñu ngi lay ziar bu baaxa baax. Ah sama xarit sama doomu nday bëgg Al-Qur'an Bassir Ndiaye mu ngi top tamit Bassir ma ngi nuyu la vertueuse Mariama Ndiaye. Sunu fi bobu sunu fi ene bi ñu ngi koy nuyu bu baax soxna Mariam Ndiaye la vertueuse ma sha Allah ñom junior Babacar Adjaratou Diassé jërëjëf amin Adjaratou Diassé jërëjëf ci ñaan yépp ngi exi Arona Sila ñom ñëpp ñu ngi ci Facebook bi di leen top déjà gis nga commentaire rek Oulay Kondey Sila mom tamit Paté Diop hein ñom ñep ñi ngi ñi top Facebook bi presque plus de 100 commentaires té émission bi tambalégul sorégul ko moy lolu donc mu ngi nonu soxna Fatima bimu la gisé ngay jang concentration bi ak ni ngay respecter li nga xamanteni moy arqamu tajwid bi loy yek boy jang Al-Qur'an da nek lo xamne lu yeme la ndessane don lo xamne du waxu nit ko bor bi la ki nga xamne mo ñu bind Allahu akbar kon boy jangi fo nga am lo si yek nax li ci limu am mo bari parce que déjà mën na nek dila expliquer histoire yi passé dila moytu lolu bari dal Allahu akbar lol motax dila moytu lolu bari dila digël lu bari waaw kay ma sha Allah nga xamanteni mom c'est un ensemble pour une vie wala nga xamanteni lo bëgg rek lo soxla ci aduna ak ci alakhira rek mu ngi la koy sa passé sa présent ak sa futur yëp mo la koy wax ma sha Allah motax bo leen koy jang di am lu ñu jé ma sha Allah lu am solo di wax rek damay déllu ci Fatima fan la jangé ak fan la wajj ak lu ñu def légui man ki institut Khalil Mariga bu Medina fof la jang mais légui instant bi may def formation di nuyu wa ASP sama camarade de promotion yi fof non donc bachelier nga wa bachelier nga yaangi deg ci formation yaangi ASP kon moy côté aduna yow da nga yalla dafa dimbal nga pek côté beulé pek côté bi motax li ngeen jaaxal ñu bari ndax dafa ñu nañu ko jang tubab rek mom moy ki te yeen ma sha Allah alquran bu jang ngeen ko jang ngeen tubab te lolu yeb boko setlo ken rawatu len ci ndax daara yi nak ak institut yi même bo démé ci examen yi presque ay 100% ay 95% lañuy am ak ay 80 man dal daara yi ma ci gis ñi ci gëna ki ci ay examen ak ay entrance sixième ak ay bac ak yoyu ay 86% lañuy am kon tay say yi dafa ñu won bo jangé alquran do mëna jang tubab ñom dafa nañ yalla wéddina len ASP nga nek ci ban branche ngay def génie mécanique Allahu akbar génie mécanique ma sha Allah koku mom amna solo légui nak lan moy sa projet ñaan na yalla don ingénieur de ki conception ma sha Allah bon nga ko ba paré yow lo yétu yalla jox lako ndax li nga bëggal ci nit ñi ci alcorane karim ak ni ngay def alcorane ak ni nga yiwé non yeen mom di leen ma ñaanal nak ndax yeen bo leen ñaané yalla day nangu ci saasi ma sha Allah amin légui sen association khoussariyat bi dafa am lool lu sumaya ak yeen ci sen bi ngeen préparé lool lan la xam nga ñu ngi jëm ci koor gi daaw amna liñ defoon manam togon nañ yobbu ci jakkay joxe ndogu mais ren nak dañoo gis leneen manam jël dajale def collecte pour jënd ay ravitaillement yobbu ko ci daara lool nak ñu ngi ci wo ñëpp pour collecte bi ku nekk bo ku am xébuñu dara ko am looy def rek nang ko envoyé ci numéro 77 816 41 43 même ay yéré sax ay yéré lepp dem dara lepp dal lu daara soxla collecte ngeen def lepp lu daara soxla da ngeen ko bëgg pour dem jappalé ben daara wa ban daara ngeen visé instant bi ñu ngi xool yéne nga xool ban daara ngeen wara visé kañ ngeen commencé collecte bi collecte bi commencé na yagul non nak mais lancé nañ affiché ak yoy mais lancé ngeen affiché waaw waaw buñ joggé ci lolu amna leneen tamit moy par exemple sen makane bi nga xamanteni xalé yu bari ñu nan ma fan ngeen jangé ak yoy bëgg leen ko toyé dañoo
djiji won fele ben sal keur massar pour jigen ni ñu ñew jang ci alquran comme hussariat association bo xamne pour jigen pour wo jigen ci alquran wa légui ñu gis ni dañuy tijji ben beurep fele mu ngi nek keur massar mais pour ñu bëgg def cours en ligne aussi tamit mën na nek mën na nek ñom ñep ci même numéro bi lañuy woté wa 816 41 43 dañ leen di jangal en ligne gratuitement hein ak seen diiné ak yoyu mais bo bëggé bok bo bëggé ñëw ci kër ga nak wa tamit lo tam mëna nek inshallah wa bo bëggé ñëw ci kër parce que yoyu moy gëna jang tax jang mi ci lay gëna bar yalla na ci yalla def tawfiq ak taysir yalla nañu ñi nga xamanteni ñom ñoy lay bonne volonté gis leen ba jappalé ndax Sénégal nak bari na borom barké yo xamanteni bo leen woyé ci alcorane ñu jël ko ñi nak ñu ci wo ñi nga xamanteni ñoy fess ci mbirum alcorane ku ci melni Abdoulaye Diabou Seniko na ñëw jappalé nak xalé yi ci association bu mag bobu xosariyati ak voilevu yi ndax tamit dara mom tamit mën na ci jaarale ay produits am publicité té du ko yakal dara ndax nitu dara ay serigne mbub ak yépp war nañu mëna jappalé nak association yu melni sen association yi ci ñu ngi leen ci wo bu baaxa baax Fatima kon ñu bayyi la nga bëggalat né ñu après ñu ñëw waxtaan mom nak dafa xawa timid nak mom waye timid gi Khalil ana Khalil sa copain yang koy dégg non acha Fatima bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Assalam, mashallah, mashallah. Alhamdulillah, gars, mon Facebook, bonjour, Amina.
Fatima, Fatima, mashallah. Xam nga Fatima ba jang aya yi biñ ko jangé yaangi ci 1 100 000 vues biñ ko gisé lum la def ay da yéme dé yéme na tay Fatima mi jang ko xamna ni daanel lañu bari han mané daanel lañu bari Allah mashallah yalla na yalla fay yalla na yalla def pa suñu gono jigen ñep melni yeen ndax buñu melone ni yeen machallah kon Sénégal lepp défaru ndax nak askan buy défaru akum rew ci jigen ni lay jaaré ak gono yi loolu la tubab yi xam ba daw fekk len boy yak ci jigen ngay jaar ak xalé boy défar ci jigen ngay jaar ak xalé ba ko tubab yi xamé dañoo jaar ci jigen ni xalé yi pour yak rew mi waye duñ ci am ndam ndax mag ñi am nañ nuñ fi def mag ñi am nañ nuñu ñagé Sénégal ñi top ci mag ñi tamit am nañ ñu ñu ñagé Sénégal am nañ ñuy taxaw Sénégal ñi féliciter toutes les associations musulmanes du Sénégal ndax ñom liggéey nañu liggéey bu reuy ci soxna yi ak ci xalé yi kon ñu ngi leen di ñom tamit bu wéso oustad ses parents ñoo ñu tamit association islamique yi nekk Sénégal yalla na leen yalla dëgeural may leen tawfiix ndax tay presque ñoo meññi soxna yu melni neexa xol da fi mu ne malaka yermande mom mu ngi fi waye buñu gennun ci biti motax xol yi di jax jax parce que fu malaka yermane ndekul xol yi dafa jax jax motax ñu nan talibi xol yi xat parce que malaka yermane neeku fa te liko waral ñun ñep xam nañ ko kon yalla na len yalla def ba ngeen majoritaire waxu ñu ñep nak waye yalla na yalla gep def ba ngeen majoritaire gis nga ko mom li tax ma ki ko Fatima dafa xam limi def gis nga rewam bu ndaw bu ko reere xam na ni daanel na ñep sama jarbat bi te mom dafa ma xam dafa am fu muy laal kon Fatima malay lacc bandara nga jangé way tonto Moustapha effectivement man au début tu vas tu xolal da nga tu vas waaw aujourd'hui attends okay dama baye la Fatima way man jangou sama jangoum alcorane a domicile la won a domicile way mais bu yagoul intégré na ben dar buñu wax dar sidina youssouf sidina youssouf nek louga way mais lu ci gëna bari sama jang a domicile la aussi di top comme jangine jangou kati ko semaine ay xossé les gens ak matrou ak matrou matrou xamna dañ ko may Fatima Ndiaye après matrou rek la bëgg di ngeen ko matrou gel Fatima Ndiaye sama jarbaat bu nek Espagne borom teranga yi ak di geussu waye ci façon jangine ak riwayat yu non mais bima intégré dara yagul ma sha Allah kon da ngay jang école toap tamit way jo jang na ba am bac ba am bac kon bachelier nga encore motax nga xawa tubab be lan moy sa par exemple sa projet futur SB may don SB deng ko tubab dañ defani ay xam nga li metti Sénégal moy dañ defani yeen ñi leen di xol xamu ñu leen dañ defani yeen ay serre yu ki ngeen te yeen leen gëna brancher muy ci biir ak ci biti nak waaw gën leena jang boole ci way damay yëng ci walum islamisme aussi stagiaire en enseignement stagiaire machallah yalla neen yalla yombal parce que yeen nak bo len defaro yeen nak ko len nak lañ koy waxate ko len encadrer rek mu bax ndax jukko ju bax rek ngeen di meuna produire kon yalla neen yalla jappale bu baakha di nuyu nak sunu ñi ñi top ño xamanteni ay famille Babacar Niang yi moy wa gannaaw ray ñom keur Assou Niang ñu ngeen di ziar wa keur Assou Niang ak wa ki saren yi ñom dañuy top émission bu baakha ñu ngeen di ziar wa gannaaw ray ñu ngeen di ziar bu baakha di ziar ñi nga xamanteni tamit ba legi gis nga Ousseynou Diallo ñu ngi ci ki bi commentaire da fa bari ban ngeen ma djegal nak ziar ter Zainab han ak Zainab Fall Khoussari mu ñuy top wa kangam bobu mu nga ba Espagne mo fi jaar baye fi trace wa moy sa ma sha Allah Zainab ñu lay ziar di ziar sa papa bu baakha baax mais nak pa bi waxon na la jël han xawma fo no def ba jaar reccu ma delu wa ba ñibisi mais war nga delu ci inshallah kon Zainab Fall ñu lay ziar bu baakha baax Fatima Ndiaye gis nga ko sama jarbaat bi borom émission bi mom tamit ñom Fatima Thiandoum Kondé Sylla sukay yassal
Ousseynou Diallo ak nga xamanteni moy Jannatou Firdaws Jannatou Firdaws ñun ñep fa lañu bëgg dem nak man sax dina créer émission Jannatou Firdaws sama émission Jannatou Firdaws le tout sama plateau bu ko kenn jël nak waaw Cheikh Ahmed Diallo mom tamit machallah ñi top bu baaxa baax ak sama xarit Bassir Ndiaye mom machallah mom dafa daanu complètement mom émission bi découvrir ko bu yag rek mais légui mom dutu ko tardé bas ma ngi lay nuyu di nuyu soxna si di nuyu xalé yek ñep ak comme nima ko waxe la virtueuse Mariam ak yayam ñom ñep ma ngi len di jall len jox sen waccu way bu baaxa baax di nuyu nak suñu président Bassirou ak ñom Victor ak ñom Mensa ak ñoñu sama gaay yo ñoñu sama gaal waaw ñong len di jall bu baaxa baax ak magum ak Souleymane Barry Khoussari le grand Khoussari mu ngi len di top Souleymane ñu ngi lay jall bu baaxa baax Souleymane Barry mom tamit pop soxna Fatima Ndoy mu ngi top mom tamit Matikan mu ngi top ak ki nga xamanteni Arona Silla ngeen djegal ma nak Ahmed Diallo Cheikh Ahmed Diallo Cheikh Ahmed Diallo Diallo Zeynep Khoussari Fall mom tamit mu ngi top ak ki nga xamanteni moy Soukay Sall kon donc xamna ni nak dama len di xawa ki touti xama ñom dañuy jind sen passeport motax toujours dama len di privilégier kon ñu ngi len di ziar bu baaxa baaxa baax kon ni ñuy def rek moy Fatima amna lo len préparé won ngeen mosal ñu ci en attendant après ñu dem ci yenen ni nak après ben hein du non fi mu ne gaay ken noyatu mu ne ko ken noyatu Facebook baangi ni mom di toj han momulu yalla rek mo meun gis nga ko mom day daanu complètement Bassirou machallah motax mané kuko mos rek doto ko bax ayta bismillah a'udhu billahi minash shaytanir rajim ya ibadi alladhina amanu ثم إلينا ترجعون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها ولئن سألتم من نزل
السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله قل الحمد لله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله Aïcha Aïda Cheikh Tidiane Gaye mu ngi top Babacar Diagne Fatima ak soxna Fatima Ndoy ñi top Zainab tamit Zainab Fall tamit jaaroon fi mom ak magam ñi top bu baaxa baax Zainab ñu ngi lay jaar bu baax mu may jot sax ci WhatsApp bi awa Konté ñom ñep ak Mohamed Bassir Samb contane lañ lol motax Facebook bi fi mu ne mu ngi tok ma sha Allah kon ni ñi def rek moy dañ leen di bayyi wat ku ci nek xawa kenn sa morom sifflé kenen ki ñewat kon Fatima ñu bayyi la après déssé wat na leen yenen ñaari ki wa inshallah Aïcha kon dikkel ñu ci ki xolal nak damay ragal Makhtar lim mo waxon rek ngeen wax mako te Cheikh Gall wax mako tonton Moustapha mom day waye après bi rek ñu xawa nak door pause bu ko def jaré sax ñu ubbi ligne bi inshallah am ñaan ñu barkelu ñett rek après ñu delu ci inshallah Aïcha bismillah a'udhu billahi minash shaytanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون
Allah soxna Fatima Badiallo di ziarat sa borom keur bu baakha baax monsieur Diallo koy jox wacc wayam di dokale wat sa papa ak sa yaay ñi len duggal alcorane batay ngeen meuna beugal nit ñi ak sen oustaz duma jog di len tuddu li di wajur yi li di oustaz yi vraiment amal nañ len duggal Senegal muy lu am solo ndax gis nga Facebook bi ñi ñi ngi joy ñi ngi xam nga lu nekk ñi ko wax dañ nan sax amani ki ni bo moy tul dinañ ray nit effectivement amna mbekté yo xamanteni buñ ci déyé nak xolal alhamdoulillah diglu alcorane ba gañu yalla nañ ci yalla defal yalla na yeex waye nak buñ ko bëggé defal yalla nañ ko defal man sama bop man yalla na mako defal ba ndax ñeneen ni amna ño xamanteni sama jaru jaru momo ñay ci kaw da dal mais pa bi lu wax ni waye diglu alcorane ba lâché yalla nañ ci man da yalla na ma ci yalla bolé inshallah ci carte no yalla fatima sank bi nga jangé daf ma délo ci sa vidéo yi nek yi may duggal ci tiktok bi bo gissé nit ñi ni ngui koy partager ak xalé yu jigéen yi surtout ni ñi bëggé doon ab fatima bëgg jangé wat alcorane da la lay def alcorane bi ngay jël tax nit ñi di ci dund mbekté lool rek mbekté la aussi yow gi ci nek mais nak du ci ñun ci alcorane bi la deug la parce que waxu yalla fu mu joggé mu neex ak ku mën ci yëkëti di ñaan yalla di ñu defal sutura ba liñ ci sentu lepp ñu fekk ko ci té di ci jariñ tamit suñuy morom deug yalla mos nek suñu yitt dal ndaysan inshallah yalla nako yalla def amin ya rabbal alamin di nuyu nak mère Diouf yaayu Khalil sa xarit yaayu Khalil mère Diouf ak goor gi fay wa keur Khalil fay yep ñu ngi len di nuyu rufisk ñom dañuy top émission bi tamit bu tambalé rek Mohamed Dia tamit neena mu ngi len di tewlu bu baax kari bu mag bobu Khossari junior Aliou Cissé mu ngi tewlu tamit ak ki nga xamantene moy sister Terre Zainab wa Khalil Fall gis nga ko mu ngi yeglu assalamu alaykum alaykum salam Khalil pro fay ñu ngi lay ziar bu baax di ziar ñom Daouda ak ñepp ñoo xamanteni sama jarbaati nek rufis Ahmed Ndiaye Ley ñom ñepp ñu ngi top Arona Silla ñom ñepp junior Babacar ñi top ñom bu baaxa baax kon ñi def rek moy dañ lay baye yow tamit nga bëggal ñu après nak ngeen ñëwaat nak ci dio bi inshallah ñu ubbi ligne bi rek 3 minutes après te jaar ko inshallah acha bismillah Fatima بسم الله الرحمن الرحيم والصفات صفا فالزاجرات زجرا فالتانيات ذكرا إن إلهكم رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء شيطان مارد لا يسمعون
دحورا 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 ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت ويسخرون بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل نعم وأنتم داخرون فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون وقالوا يا ويلنا وقالوا يا ويلنا احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون وأقبل بعضهم على بعض تساءلون قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين صدق الله العظيم صدق الله العظيم يا فاطمة ma sha Allah comme niñuy def rek liñuy wax sank comme que digon nañ len ko dañuy ubbi rek ñaari nit ba ñett nit buñu duggé mën ngeen woté ci li nga xamanteni mom moy numéro bobu pour dugg ci émission bi bolé ci tamit ku am tamit xéewal go bëgg defal xalé yi xéewal go bëgg defal xalé yi nga xamanteni
tay ñoo tok di jang pour ñu yobale li nga xamanteni moy pass ak yoyu ak technicien yi nga xamanteni li tay bu gene neex ñom la mën nga ko duggal ci numéro bi bu dé wép la wala orange money wala lo bëgg rek mën na fa jall surtout ki bi mën nga bo len ki ci numéro bi rek mën ngeen ci barkelu ci xalé yi defena non la Mohamed wala dafa am erreur bu amul erreur rek mom moy numéro bi meun ngeen wote légui dugg ci émission bi ñu jël ñaari nit rek ba ñatt waye ku bëgg am tamit lo jox xalé yi ci ñu passé ak suñu technicien yi meun nga ko duggal fofu bu dé wép la wala orange mané ak lu mu mënti doon kon mu ngi nonu di wax nak ni amna Mohamed amna ku ñëw dé jaar fenen nak waaw ka fi doon jaar Basirou Ndiaye yone na 50,000 kon mu ngi non ni mo yore waré Basirou Ndiaye directeur bi dama muy lat Basirou Ndiaye mi yone won kérok xalé yi fi jaaron 50,000 mo yone wat 50,000 ni mo len yoral pass ak technicien ak ñep kon Basirou yalla na la yalla fay Basirou nimi xéré ci alcorane ak liñ ci def yalla waaw numéro bi waaw moy 77 399 5913 77 399 5913 ku ci bëgg barkelu rek ci xalé yi mën nga fa jaarale ci wéw ak orange money wala lolu neex mom sama xarit sama doomu nday ku bëgg alcorane Basirou mom jaar na fi mom joxé na mom ba paré ma sha Allah kon xamna ni Louga toa bi mom tay mom han tay taxi ngay jël ba Louga yéna waaw Fatima ndaysan ki sama doomu bop la rek yeen mom defena ni motax mané amatuma xarit bu mak man xalé yi rek ñoy sama xarit assalamu alaykum Allo, assalamu alaikum. Allo, assalamu alaikum. Alaikum salam. Cheikh bi ko ko kan la no tudde ak fo yoté. Ki gal la abou ko yow la am dal. Det ko nga djoum ci numéro yi dé. Waaw koku dafa djoum ci numéro yi xamna abou lay wo. Ñun abou nekk fi defena. Fi Fatima Sar ak Fatima waaw ñari Fatima au carré. Tay Fatima assalamu alaikum. Assalamu alaykum. Alaykum salam wa rahmatullah. Cheikh bi ñu lay ziar no tudok fo yoté. Man ma ngi wote tikin. Ya ñu wote Abdoulaye ñu lay ziar bismillah. Waaw. Dama content ci mbir mi rek. Ndaysan, deug la Abdoulaye. Dama parce que musuma ko content tay la ko meun content dal. Ndaysan, deug la Abdoulaye. Deglu rek ci téléphone bi té nga bayyi radio bi téléphone télé bi ngay deglu wa fay ko wañ ko bu baax d'accord wañ na ko bu baax wa ay ci wa bismillah wa tay la xuma sétan dal manam ndaysan dama tar rek tal rek dat ci yam dal deug la abdullah wa man nak ñu wa afran dal ci la bok man ndaysan fokk bok nga fu baax fu mata bok wa fo ci groupe alcorane dal mom ma sha Allah ci la bok Ndaysan content na lol massa ñoo la gëna content jërëjëf Abdoulaye Masha Allah content na wa dé ko qualifier rek 16h30 sa suné Africa 7 rek Aïcha kon koku di Abdoulaye doon ñu woté pikine xamna buñu jëlé kenn rek nak bayyi soxna yi noppal assalamu alaykum alaykum salam Cheikh bi ñu lay ziar no tu rek fa woté Mohamed Sen Wadduha Amin defal len ko defal ko bepp ci barki alcorane ya ko fekke ya wax deug yalla suma ko meunon billahi aljuma bu jot may resal invité pass mais yalla xamna yene ndaysan xamnañ sa yene fi mu tollu mo yalla defal ni ñu angosse ko ci defal yow ni ngay begalé nit ñi ci alcorane rek yow buñu né wadduha dañ nan Mohamed Wadduha alhamdulillah te gis nga sa vidéo yi fuñ ko tek rek ñepp da alhamdulillah ap fatima xamna mom après dina ko am luma ko yone nek benen kanen ki mom la amul numéro après fatima yone mako inshallah ma am luma ko ziaré inshallah amul ben problème sobe yalla contane ñu waccé yépp ñu wajuma jak wa tiba inshallah kon mohammed bu amaté kenn rek bu dé amna ñu jël ko après nak li ci dess nak ñu bayyi soxna yi ñu li ñu préparé won assalamu alaykum Assalamu alaikum. Alaykum salam.
ñi sant yalla bu baax no tut ak foy wote mbay tam ko ñu ties ah mbay ha cium wa ties man yeela gem deug la madama ñi content baax baax ndaysan ñi lay ñi di bëgg ñun tamit li amna solo bu baax ndaysan jerejef bu buñu sëgal nak ngëndi organiser ay zar conseil do am fini dañ di dajala xalé ñuy jogante ndaysan waaw daan lañ ko def nak ndax tambe yi dama gis télé yépp ay conseil lañu tek di indi yo xamni ñoñu wulit benen côté bi deug la bëgg nañ nak comme ñoo xam li lañu gëm bëgg nañ tamit ñu di tégal lu melni seeni doom yi diko mëna sétal inshallah dinañ ko wax suñu directeur yi ñu sét naka lañ ñuy mosalé ñun tamit ci samedi ñu koy def waaw vraiment di ñaanal ñaari fatame yalla subhanahu wa ta'ala ubi seen dënd amin way amin cheikh bi yalla tégg leen loxo jërëjëf amin ya rabbal alamin yalla mu ndoko yalla ndoko yalla def amin ya rabbal alamin jërëjëf al zilmu fi zadi sudur xam ci dëng lay ne ndaysan deug la yalla nank yalla subhanahu wa ta'ala sam amin jërëjëf jerejeuf cheikh bi ñu wa ties yépp waye nak dama koy jaarale rek ci mohammed wadduha mom boko jaarale ñu wa ties yépp jot ko kon ni ñi def rek fatima ayta kon ñu bayi len ngeen doxal programme bi ngeen ki yoon après bo len ki rek ngeen ma tonton mustafa man na tok di deglu nak bu len ma joylo nak deeng tay xawna deuguer yoy chatu joy rek la joy quoi mais joylo ngeen gaay ci facebook bi yépp ma sha Allah ayta bismillah a'udhu billahi minash الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان كل من عليها فان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من
في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم ما شاء الله الحمد لله الحمد لله ما شاء الله نينانيو ميلودي ميلودي يالا كان داكو في ميلودي ما شاء الله تي وقتي da fa yéme ndax lim ñu won yépp nit ñi mënagul gis ni ki moy dëgg waaw ba mu waccel ñiko diñ ko fatali motax bo leen ko jàngé rek ñëpp dañuy daan Sourate Rahman ndax moment yi nak lañ ko wara jàngal nit ñi expliquer leen li ci yalla di wax ak lepp ndax li ñi nié dafa melni fi mu né ño xamanteni dañu mur seeni kanam ak ki bu ñuul ak sër bu ñuul yalla na yalla muri kanam ñëpp ba ñu gis ni yalla rek kay dëgg wa loolu yalla rek neen la kon nak muy ayat yo xamanteni saay bo len ko jange rek nit ñi seen xol day toy day sedd gis nga Facebook bi mënatuma ci sax commentaire mënatuma ci xol wa allo assalamu alaykum alaykum salaam cheikh bi ñu lay ziar no tu rek fay wote la pap mar smart wote do mar djop ah pap mar djop ah ziar na la ñu lay ziar bu baax pap ma doon wote kéroo di wax daa wax daam ma ko émission bu rafet boobu ndaysaan dëgg la pap ñu lay ziar baax xol sedd na xol sedd jërëjëf pap émission bi rafet na yiwi na baax na trop macha allah jërëjëf dana jàll lu mel nii doon soxla waaw li mooy àddina dëgg la ma yeneen émission yi yàlla na ma yàlla baal yu ñàkk solo yu ñàkk fayda yi amul solo li leen war a yitteel li leen war a laaj li leen war a def ñëpp di ko dëgg ca dëgg tey waroon nañoo compté suñu sponsor mu dem fin bu doon li ñuy woote ci réew mi dëgg la waaw mais nag sant yàlla rek ñun yàlla lañ ciy wër dëgg la su nekk yàlla doo tiit amin mu ngi noonu ñu sponsorisé ak ñu jàkk ñoo sponsorisé yëpp Africa 7 moom da koy teg waaw te gën a dem fu ñu jàngee alxuraan jarul ragal lu la gën a conseil alxuraan fa nga koy tuddee moo gën a for lépp dëgg la ñu tuddee alxuraan moo gën a for lépp moo gën a màgg lépp dëgg la macha allah jërëjëf yàlla na la yàlla taxaw alxuraan fay la ci barke amin jërëjëf waaw di wax ni roqoya moom envoyé na leen tamit 3000 macha allah di barkeelu amin ak di A Diallo numéro yi duma ko wax moom tamit envoyé na leen une fois macha allah kon gars yaa ngi yëngatu ci VFB ak Orange Money bi pour rek jox leen pass ngeen passo parce que yéen nag yéen a mérité baadra yi comme ni ma wax yéen a mérité Pajero yi yi ñuy joxe ak Dexner yi ñuy joxe ak kii bu doon par exemple Sénégal pays bi normal la bu doon li ñuy woote suñu bopp tey kon tey defe naa ni heure bi weer bi ak Orange Money bi waroon naa explosé waaye nag am na nit ñoo xamante ne ku ci mel ni Basirou moom bu ñëpp meloon ni moom defe naa ni jàngkatu alxuraan yi duutuñu am problème jërëjëf Basirou encore macha allah ayca kon ñu bàyyi leen rek ngeen defaat seen benn kii bi dese na leen de ah ayca bismillah kon أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رجل
رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قولا حق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون صدق الله العظيم. Ya Fatima au carré machallah te gis nga nak Mohamed gis nga li gëna extraordinaire moy ñi sax dañu sok tay hein machallah te doko ragné ci ñom billé alcorane rek woor alcorane rek deug tay bi ñoo gisé émission bi Fatima machallah sante yalla rek
sant yalla bu baax neex na mom ak sama tourando ndaysan bu ko waxe yow Fatima ndaysan dafa contane c'est ni ngeen beugante ak ni ngeen wéganté man moma gëna jaaxal bu ron ñeneen ñi ngi clash dañu clash ante di sagante way yeen di ngeen di beugante ñun duñu clash ante dañu beugante parce que yalla beugante la sant te am and kenn du ko xëccu ma sha Allah ma sha Allah Fatima ma sha Allah c'est à dire li dañuy wone rek ñun jeunesse bi lañu soxla li moy jeunesse Sénégal moy jeunesse Sénégal di jang sen xol xolu nit di sedd ngeen len di jox tuyaaba te ba pare ku len gis rek contane parce que ñu bari xamuñu ne ndaysan jigen bu yiwe bu ko goor gisee rek day contane wa day contane xol bi day bekk motax mu lay jox respect yenn yi nga xamanteni mom lañu di jox kon yalla na suñu dom yep melni ndax nak loolu mom moy ndariñu Sénégal amna ni bo len dessé ben ki rek ci 2 minutes 3 minutes ben jang rek wala ngeen jang yow amna bo don ki ak Makhtar pousse ko ci boko ci pousser rek yoy quelques secondes la boko pousser ko waaw waaw mais nak waaw non pas bu ndeuk bi xam nga bima lay wax meun ngeen ko def ci 2 3 minutes rek après ku ci nek jang sa côté rek après ñu yëkëti jotaay bi parce que man nit ñi mom buñu sañon du jeex mom vraiment voilà Aïcha gis nga ak am deg gaay tamit ñu ngi leen di xaaraat ci li nga xamanteni moy numéro bi 77 399 5913 bo leen fa defé wé wala orange mo lo leen fa def rek dinañ ko jot jox ko ñi nga xamanteni moy soxna ñi ndax ñi seen pass gëna mëna dul ndax am nañ ko ba paré nak waye nak gëna dul nak mom bo amé ben da ngay laaj ñaar ndax yalla neen nit mom lu mu am rek laaj la def kon mu ngi nonu di gëremat Basirou Ndiaye mi nga xamanteni def neen wu reuy wo waaw bettu ñu ci mom nak ay bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما التي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم وقال الملك machallah ñuy wax nak njaayte mom tamit yoon leen leen 1000 francs njaayte ñu ngi koy ziar bu baaxa baax diko wax yalla nako yalla fay ak alquranul karim donc émission bi jeexna tak machallah fatima loy taggo ci 10 secondes rek bu doyol ñu nak waye machallah tay ñepp bëgg nañu xol yépp toy nañu machallah di len remercier tam bu baaxa baax di remercier
ñepp ñu nekkon di suivre émission bi machallah di remercier bu baax baax sama borom kër nga xamné mo permettre ma ñew waaw monsieur Diallo ñu lay jàr bu baax baax di ñaan yalla fay ko yu yalla na yalla gëna guddé sen fan ak ñi envoyé ñi amone yewne bi yépp yalla na leen yalla fay content nañ ah ñu la gëna content amina fatima amono africa 7 xam nga ni wote ñoo wuyu ci la surtout talent yu melni yeen merveille yu melni yeen kon ñun tamit amal ñu leen gëreum amna ñeneen ño xamanteni ñu ngi yonne tamit machallah ah abdou f mom yonne na 50,000 mom tamit affaire ya ngi beug ki nak mom machallah kon gis nga alcorane rek ko melni kon seigne abdou ñu lay ziar yalla na la yalla alcorane fay ndax li nga def lu reuy la machallah kon fatima ñu nuyu wat sa borom keur bu baakha baax mom tamit di intellectuel bu mak des musulmans intellectuels li lañu soxla won te yalla mu ngi ko motax mani senegal manke wuñu dara ñun bu ñuy defaru rek ñoy raw ci aduna kon ñu lay gëreum bu baakha baax yow tamit di gëreum sa borom keur di gëreum sa papa ñu mako bu baakha baax ñu mako bu baax goor bu oyof goor bu baax goor bu am diine ak sa yaay ñu ma leen bu baax fatima sa way tonto musa ki mom sama dom la man may dag may nuyu man nuyu wat ma nuyu wat may li nuyu di la nuyu di la nuyu yi jajeufal suñu telespectateur yi ak ñi doon diglu ñep di am contentement bu baax contentement bu reuy jakarlok sama tourando machallah di jajeufal sama yaay sama papa ñom ñu ma baye ma ñew fi ñu di ziar bu baax baax waaw ñoo ñu tamit ñu mata jajeufal lañu parce que nga joggé bu lu gëñu baye la ñom tamit xam nañ ni ci lu baax rek ngay yëngatu te bu baax rek ngay dem kon ñom tamit ñu ngi leen di nuyu bu baax baax monsieur ñu suñu monsieur sar ak sa yaay lu mu sante kebe kebe ah monsieur kebe dama dafa ni ñangal ko fi tuddu ñang ba nga tuddu fi mbeng yow oustaz gennal gennal kabit bi mbengen may tuddu rek mbengen ñew tok bi waaw di jaajeufal suñu amira sumayya di jaajeufal bepp xusariyat ñom ñepp bay wuñu kenn di jaajeufal tamit suñu mbokk yi tok fi di ñu bëssel machallah di pap maget ak aisha ba moy rak ci ki nga xamanteni moy fatima wa am nañ contentement bu reuy wax deug yalla di jaajeufal tamit ñi wote ak ñi yone sen xaas ñepp te yalla yalla fulal leen ko deful leen ko hasanat di leen jaajeufal yeen timo africa 7 parce que amuñu sen fay opportunité bi ñu am yépp yeen ñuko defal sale jaajeuf jere yef de leen ñaanal pdg alou ndjay ak baydam ak mohammed touré mi nekkon ci xarale gi mon fils à moi rawatina mohammed momo dien ak momo ndjay mi nga xamanteni mo ci kaw ak Babacar Niang di wax rek ni xamna ni aljuma bi tamit dinañ leen andil yenen merveille surtout dafa melni ay jigen ñoy ñëwaat inshallah ñu émerveiller leen machallah mamadou m mom tamit yol leena 10,000 kon affaire yaangi mu ngi nonu alcorane karim ma mel non machallah mohammed mo nekk ci cordonné bi mohammed touré mo fils à moi donc li lañ leen andil won nak ci seen émission les merveilles de la Ouma di ñaan yalla rek benen aljuma fekk ñu fi ñu andil leen yenen merveille ñu émerveiller leen di gëreumat Fatima Ba Diallo ak Fatima Sar mi nga xamanteni tay ñoo ñu jox xassanat yi ak mbékté yi di gëreum seeni oustaz di gëreum seeni wajur rawatina nak association islamique yi ak suñu magu diiné yi nga xamanteni bu diiné excès yi tay ñoko fi téyé moy suñu magu tarixay moy tarixay ñoom ñep ñu ngi leen di ñaanal di leen dello ñukkal di leen jox dig dajé rek ba aljuma bi di ñew inshallah même heure 16h30 fi ci Africa 7 ñu tégal ñu dictal leen seen émission les merveilles de la Ouma yenen merveille MRB leen assalam alaykum wa rahmatullah wa ta'ala wa barakatuh dhikrun wa maw'izatun wa nur fihi shifaa'un lis-sudur wa shafi'una yawman nushur